Ankuba, ahora me dio sorry malo. Ankuba, ahora me dio sorry malo. Yo Ankuba, sala rona Baba mumbuka lady, ya kukuba lopo banu habi mali. Yomale ya jomba jo yomale, yomale ya jomba jo yomale, eh eh jomba jo. Nyanto yoda hande konyala mama, eh eh. Jomba jo, nyanto yoda hande konyala mama, eh eh. Jomba jo, singo yoda hande ya. Jomba jo, singo yoda hande konyala mama, eh eh. Sun in a yodi me, eh? Won't go well in me. Jim, I will be in a belly me, yeah. Eh, won't go yodi me. Oh, no, I'm a be yodi me, yeah. Won't go well in me. Yalamo, only really me, eh? Eh, Toyoda hande konyala mama, eh eh. Jomba jo, nyanto yoda hande konyala mama, eh eh. Jomba jo, singo yoda hande ya. Jomba jo, singo yoda hande konyala mama. Maar content rek sama taw bi di sey vraiment sonna lu malakalu ngelam stampinani kam leptani kam vraiment ñu ngi dox ci sama ndigal luma len di téré ñu def ko luma len di wax ñu def ko vraiment ko weltare tan ande mom ko welt ko jour weltare tan vraiment ndel tibo no fe machallah emi nyaago tan yo Allah wadé dew gangal barka so barki ni kan yenta kadi taw hol tana gondo hen kadi wallu dandu meden e tana o don ko dum tan mi nyaagi Allah e mi salmini bandira fof e do wuji di fof on fof am jaara xala yi mi ngi dund cheikh sen papa cheikh ah vraiment nak cheikh nak tay ku ñu wara décorer la cheikh touré rek décorer parce que cheikh def len def comme sen dom nak sen papa ñom dal jëwëñu papa vraiment mar ciow duma la ko gootan kalam cheikh touré mom cheikh touré ala gatcha fa fami vraiment deug rek lay wax parce que def leen japp comme sen dom kenn sax xamul ni du cheikh mo sen bay ñom timit suñu amé problème sax duma wo sama papa cheikh na lay wo fa fami cheikh sen xarit la sen papa la
Cheikh amul dom né joyul dom parce que vraiment def len bouk. A blissful marriage, yo Allah feuna, yo Allah wat hen barke. I was telling my sister delgal ko gilli e chehilagal and delgal ko gilli e jokere endam. So as long as you keep that in your mind, you will have a blissful marriage. I'm really happy for her. You know, she's always wanted this, so I'm so glad that she has someone who is gonna love her, cherish her, and you know, just always be there for her through the ups and downs. So I'm wishing you guys a happy marriage. Amin. Lay wax ci kadia cheikh. Ah, dara ñu ci samay jar baat lañ. Samay jar baat dara ko ante mënu mo dara ci ñu. Ak lañ suñu dëgg bu mu mat. Ndaysan. Ñu suñu ñu manké dara ko dé. Aha. Ñu fekk rek taral nañ ñu. Aha. Fekk ay ala la ñu. Masha Allah, masha Allah. Jori jori, thank you. Amin. Parce que tu es une bonne partie de la chaîne. C'est une tape de la chaîne.
yaay bu mu dëgg ci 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 yëm bi yaay nako toglo bu tok yalla bu ci jox yalla nek ci yalla nek ci so bu nek barke xam bu ci yalla bu ci jox loolu ko ñaanal yalla barke ko ci yalla ci contane lepp ko ñaanal ci yalla ci maay ñaanal ka jëf bu baax parce que ñaanal ko bu mu amu tam lu gën baax mako mako war mu am lu gën baax baax ni gën ku nek fonk non ñepp la bu ka jëf toolu ta jaar ba ka jëf wala bu ci mo bu ci ngeen ko Thank you.
Oh,
No contane ya so dom fi dekk bi yaru respecte ay wajuram machallah contane ci bisam bi c'est da contane wallahi bi beltimi ba ñu leggal ay mo ay ya lay mahram sambam sahilam machallah e wone do yett ka bi ñu wonta dun tan ne ci mu duwa ko wada ko yalla feew yaaru allah di neew re neera yetti allah kadi mi yetti tanay jinnabe kadi bandiram tawabi do ko fu machallah thank you ba so bëss doom bi okay doom mo ay doom duñu respecté doom duñu bëgg doom di yërom ay ndayam di leen di sét di leen di neem meeku waaw duñu def nak loolu diko ñaanal comme yaayam wax doom mom lañ koy ñaanal rek diko wax fu mu tek tankam bu ko tek fofu rek la ñaanal nañ ko bisam bi yalla nako jikko yalla nañ ci gis ba njabot bu barkeel ñu gis suñuy seut ñu fekke ba fekke suñuy seuteur ñu non ko dum tan min duoni mam waaw di fular miala wala fet kali fular miala waay yu mira bi wonde ya ji lu mu wax min belti may nalaw man dew sa xale xel ma ko ni min do ci ablay ko wala ko mojjo ma sha Allah ablay respect to the women fa ma respect to the ma sha Allah ci sehi lam vraiment ko sehi lam belti ma no feewi Allah ya no hen parti so wadi kadi en tawi sa to bismu ha hew belti ma metti kadi belti ma Omar Balle be kande o do nyalom yalla feewun wadi hen barke belti ko insha Allah bolim advice you my baby thank you kaya sing bismillah no no yo lañ laaj kaya no wess bu soob lay thank you acha bismillah amen thank you bismillah ya rabbi assalamu alaykum warahmatullahi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin njitti allah kadi alhamdulillah kadi njitti jinna men kadi hande ko weltare tan kadi min baba haa dum min nangu bojji amen di nan ko min goyo kono min nangu dum haa ti min di wono sukabe kadi min be dawgal ngal yalla wadi hen barka so barki yen tan kadi yimu ba mu kewno yimu kewno ma sha Allah ko yimbe modjibe ko jaati gede kadi min jaati ko dañi ko Allah wadi hen barka kadi min belti yalla non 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 assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh thank you layla yo wax ko to layla rasu bu tay ni ana limi mina ka wala waxal pulaar man la olof la nek fay mais waxal yaay wax pulaar ka ñu bi bi ya na ko lepp la acha bismillah lo wax su bëss doom ah sama welta am dem ci ci vraiment fi ñu la ma bindel ana dawal ma sha Allah mari ak ma ko ne ala thank you Allah la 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 la
Abdoulaye mo Toulaye Elhadj Ba Kadia Tindé Abdoulaye mo Diop Sow Abdoulaye mo Sokhna Ba mo Madame
kala cokhlu do walle ab layne tawa kala jogi do muskila ab layne do o wi ha ala kala gummi do wi ab lay ay lit hel ab lay wi hebe ko am reedi o wi kila columbus ha sinari ab lay gal wi rango am wi fo you guys hay ummi be misiri ngari do en nen yo do ab lay balé ma bemi kada mo hande o do nyalawma ab lay acha acha wi kada an ka cousine mako ka mojo ka mehido bemi yo Allah wallu yo Allah feewnu eyo may wadi ndiyam dum do ko gijiraabe sambam be mbi di do $2000 ko Cincinnati naabe Columbus naabe totti eyo dum te sofane be mbi ko $2000 neni ko kambe totti sehil mabbe cheri mabbe eyo yo Allah yo ko ndara yo rutay mon yo rutay mon yo rutay mon yo rutay mon
Bon ménage, et puis je veux remercier aussi le vieux, il faut donner le crédit au vieux,
qui les a boostés. Magali, c'est sourire, elle est morte, elle est descendue. Donc, il y a aussi des diapos. Assalamu alaikum, tunam, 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 Allah wadi hen barke dayen barke len Allah wadi hen ye tanira ko mo ko ma sha Allah ko djibbo ko neddo mo sayidu don wayi wiereni tan ko jinnat gallaaw lolou yogi sante Yalla djibbi fi yenen to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sante sunay wajju bo gisee li tay wajju ni gallaaw Yalla ak yenen to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajju ni mom nak mom moy papa xale bi mom mo ko yer ci din yer ko ci deug yar ko ci jam lo to xale bu ndaw la ma sha Allah yalla def na am na jëkke te ñoo ngi ñaan yalla yalla def ci barke bu fekke barke bi ñun ñëpp mu gis ay seuti seutam wa salaam alaykum wa rahmatullah ama jaxu ama jax waaw abragel speak up I guess it's a great day for my new ebay et surtout kadi wurde sukabe kadi ha ñalaw ma ra taw ko joomu dewgal en nahi sut ko fardo mawdo ko dongal teddugal dum don tan yi tere Allah parce que den gandi ami ko way mimbar jogi sulabe rew be bañ serveide waaw yaltido jungoma tawani hisi yah bangodo taw koy dow ti koy amerique gonnen kaltol shark for fighting fof wona hen donc ko dum do so jom dañi den hande wodo nyalaw ko way ko no dañi trophy ni way ko no dañi vraiment coupe ni quoi donc yettere Allah kadi ñetti Allah ñetti cheikh jinnaru ñi ñetti kadi kadjasi e darnde mabbe e vraiment e wawri kadi nehde sukabe ha nehal joom kadi ha yalta juudu mo do taw hisi Allah wal kadi na kadi donc e juudu kadi bandiraado goddo kadi donc fitran ko mi do fay tan ko do wonno donc ko yetti Allah kadi nyaago ko dura won hen kadi hetti be kadi Allah rokku men kadi dub men dessa kadi Allah dessa donc e der amri wonden fitti kam ko ha joni en goppani ko gonden ko hande wayim ko gonden ko no jowl wala baba bi ni parce que en ji ko woni do ko ma sha Allah culture meden donc dum non kadi wona hunde wemde donc fitti enen kam furon ko kala do jaaden eden nawor ko gonden ko kadi en bawi wadde integré e dola deltu taw en baylaki kadi suka men baylaki donc dum ko yettere Allah eden bi tan alhamdulillah rabbil alamin cheikh loy wax ci mariam ak yayam ko gam la maye mala bu yaro kula fatas ngel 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 parce que gilo mo fatas ayel marra ko hande belam tayu wesam ko ko are ni mo tay mo gallam bi ni yidi mo parce que ci le ngel yidi xamone ko min bon buri afrique noddi kam telephone ko li kam ko waaju ko yam ko andi ko min ko andi mo ma yidi mo ko andi na mo en dum tagndo ko mo ci le ngel ko mo ci le ngel yidi ngel ko yalti juude mo naata juude ko galle mo ci le ni ngel ko tumuni mo Allah mo juude ri fa inshallah Alhamdulillah rabbil alamin wa tarallahu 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 wa tarall
Bella
al sira amen kono mayram abou bakri si kono maryam khadja si dem chalkuma ande faaji ande na madame touré tay dal xana ne dal daño contane di bekk nak ma jël bu baax nak man maye sen sen mabo ma and ak baccam bu ñaawu di and ak ay mbokam and ak ay doomu neex ni joge maryland fu nek ku nek joge na nek bu nek ci america ay doore hen tay 50 eta fof nan do ay kolom na do ay kentek khadja moko jël ak jëkkër ak ak mbokam ak ay doomu neex daño contane di sant yalla. Je vais vous dire. Voilà. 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 Allah sen barke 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 Yari wa Yari Hello, what's up, Mr. Dombi? Today, so what do you want to say today, Polar? Thank you. You're welcome. Madam, how are you? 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 How are kajabi polar thank you
Thank you.
Thank you.
ceerno la wasu bes ci sermi non bismillah la wasu bes te ceer speak up allo wone ba ceer sa xala di ndar mo di sa fa di ma sha Allah su ba di fa di ko mo di chal mini ma ra ci ba ko mo sa ta di ko sono maram ko wax ci bëss bi tay bëss bi sama bi mbé yo Allah fëm aha ko wala hé parti bi mbël ti ma thank you sukaɓe amen ɓe sukaɓe kadi tabaraka llah emin keftini sukaɓe kadi waɗi ɓe fayide machallah yonde sukaɓe mbinogal ɗon ɗon bale ngal yoaɗoaɗan barke ɓe jeyde ɓe musaba kala ɗum moƴƴa fewa yoɗo fewa yo wottuɓe ɓe jeyde ɓe musaba eɗen battino jinnaɓe ɓe banggueji ɗi foof noon banggue dewol e bangge gorko eɗen jarno kad dendagal bandiraɓe ɓe haaju min hankuji min fof mawi toftorede oɗo ñalowma e ñalowma goɗɗo garowo janggo thank you sir tamalo loy wax su bossu abusi cheikh touré kadia marem si loy wax su boss ah bosni do na borom machallah kula la fen ni ngui wuy sini borom ku baax la kadia ku baax la cheikh touré ku baax la motax ci ngi lay wax fi tew do na ni yani seul bi am barke amen machallah thank you yaa ngi cool ko joge Columbus lay wax su be ci xadiya bi tay be machallah def dem kula speak up dal wa nga wax ko farmer aissa na dikel debbo mo garlol debbo mo chalgu cheri cheikh touré yaayu maryam la ey emin bi nako wada ko yo allah fewum yoro kala arti ndewden hen de do nyalande ne tedira babi rabe hono abbakar siddiq kadiaye ɓiɓɓe yummumen e babiraɓe ɗum jamono fo yo allah fewmu yo hok allah ardi ndewɗen hen yolla wat hen barke amin wawaw te daradi yomb thank you kular aca bismillah loy wax tay sama bosu dom a tutuk lor la koy wax wa bismillah hande ko ñalawma weltare ñalawma mariam si mo kadiat mamadou harouna sahra seyd donc amin belti ɗo e amin hande machallah ɓiɗɗo duwanaɗo donc ami mbiya yo allah waɗe dewgal ngal barke wat hen suture suurar e ɓesgu wat barke kanke ablaye ba merci thank you bisma bisma Thank you.
thank you odo nyalo ko ni tan waato wadde parce que katia ko mo ndaa do majjo jokki endam ila ari do wufi amen minen be fu minen minirabe ma sha Allah afami kadi bado mariage bi ko ko sehilam ko bingelam ko gidilam be sam do takki kam gorna afami chef touri kadi ko ndo majjo ma sha Allah e gasi min ak hal yow kam Allah ma sha Allah Masha'Allah, katia wa halde mo pasto mi halde mo sa boita mi waya. Pasto mo ni rado mo ni rado mo ni rado mo ala. Thank you. Ma, ma. Koko na ngada. Koko na jole ko lomba si. Koko la wax su bes bi tay. Ma wax su bes ko katia. Ya fala sama do mo na. Mhm. Na ma. Kula. Kula ro ko kula. Ya la kula. Yeah. Isme. Isme ma chao. Ne ne na ba nagara loy wasi basu ta jabi ne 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 Oui, $1,000. Et yo jama de mala ka. Yo. Rangay. Di moro ci be di ñun sal. Ganga. Ganga. Allah. Oui, jama de mala bo. Wala mbiya marmi ta wala Zainab ga mo. Bankay, dako. Moje hajja ay de gay mal day gam na. Jama de mala fi ya ñu ñu ko sulemi yu ko sa dañu ñu yete. Oui, ka jassi ko sey bokku ko bi yu ko. Ko fulere ko ba nyaale ko wala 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 ko
fara ya ko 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 seeda fara nyanti o wi kanko suna ma biyo ko desene do o wi fan be nyanti o mo way wadde ko seeda ndax yo arti ma o mo way wadde ko non jeegi rabbi ko na fala ini o wi ini seeda mo jama wana fala ma mar habi bonnani galle ma law ka o wi 100 dollars wana nyere musal ko suyu ha dami o wi nay 100 dollars joy 100 dollars o wi joy 100 dollars jeegom 100 dollars o wi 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 ma 1000 dollars 1000 o wi kago mum jang len di jang wala ko andre ko ko tole mabbo di ganda mabbo o wi ko jeegi intellectuel o wi yami hedo ko kala ko mi yetti ko minen gorko la makko ko non gadi yetti okay wi kago lelo jong o wi de mutu e fani ko fani ke kambe gorko la makko kambe yetti ngade no wona samba ala o jago kali kago wi ngade no wona samba wala wala samba Allah wala fodde ko ko bandu men o wi seeno ga ha jeno ga ha dum nan bon kay faani kay ha muna jaa ko la bandu men suno nam tin wodi gam wala ko ra mu tan wala o wi faani de ko wajja ko jonta bon kay o wi ni bandu men ni fasa ba ngara non joge o wi kari faani kay tande jinna o gari mu min daro o wi sa gari me daro ma sa daro sa o wi sa gari mu daro sa o wi ka tukule la ko juude o wi ka ran wona hasi banni o wi ebe jago ma Allah ya hadi Allah ya wati man sa eto ko ya la ko salama ka nyana o wi mo tukule ka jasi o li o salama ka jam fante jom ci ganda ma ba haram bismillah ngor na hatta to ko ta jama
amin gor ni def na hay ko daaji waaw mama ya li yom pam tan o hewani Seydi Kebe jom bulé wéru jéru jom sunti jangé 200 ga assel Kebe o wi ko anti madame gorgol mokko jaadi gel mokko sehin mokko bandigo $100 madame so $100 minde o wi sipa kundur $100 mo wadde yawre o wi ya fam kambe be do kato jodi kambe be gondi o wi ko seyda makko ko minni be ko fanti tan o wi $100 c'est pas cool o wi lenda jabi dum do passi walda ko kalme faade ge ko ko kalme fuleram seyda mo ko kalme kolkere ziamo o wi faade ge leldo o wi kalme mon ko sama haade sama domou day o wi $10 e jaga be o wi yan jokk golle tan ko gas o wi nay borode bbc borode ko sotti ci ak defti
Thank you.
sewno eleyo goga ma ngala Kam kobi hamar kumu kore kam tan kumu kore
oyu ko tanu kuma ko rere fa acara ma jeyi o ya acara ma jeyi tanu takuma mut oyu ko tanu takuma mut mi dari modo oyu so dari modo ene foti oyu ne foni lo foni hal ene hal kama wani ne kuma tare mali la jambale mali ko de jambale bismillah ma dem fane wal day namda
o wi wonno ene ko ñeñe intellectuel ɓurani reede Oumou Diong walla mbiya Bobo Thioly o wi yom rabbinenti o wi ko mayram si mo koy nangu lendo jong chéri yam sama xarit sama mat o wi ne wonde $100 ɓare haani hal seedi jong jong jugani o wi nen naja jeew kaw samma kondru wuti jesdeer wonde $50 o wi ko nenam Coumba kawla jeew kaw ciiwo wute cuubna wonde $50 Ah,
Habi Malik.